jeen jeuf bokk yi setan ci xamal xam ngeen nak li kini job ginaa bu jowante ak momen ndaw tay sen ñent fan ci feru avril chatum 2010 50 ay senegal am ci le départ nak jëm fi nga xamni moy jualo gis ngeen nak niko dekk bu mag bi nga xamni fi la cheikh mbappe sou dekkal fi la robert de dekkon fi la bombardier dekk fi nak moy mbour gis ngeen yaxe job nak niko fans club bi mbour yi tero ndeysane mu and nak ak xabal rts1 wa ndeysane gis ngeen mbour dekk baaji bi keraba cheikh mbappe dajje tres ndir fi la jojewon keraba cheikh mbappe dajje mbay job le lio dajendel fi la jojewon ndax robert amon na li dedet ndax dul bëkk amon nako dedet ndax manga amon nako dedet ndax manga de amon nako dedet kan lako yalla jox yahi job bi yekini le roi de sarene yaakar na ni legi wa setan len yekini ndeysane wa mi ngi dug mbour ndeysane wa ndeysane li la demel da bëgg ak teñ bursir kuma ndofen fama ak li la bëggal ki nga xamni ki moy albrou seynabou li la bëggon ndax wax na ni njambar yag na fi gis ngeen la yekki legi dug na mbour mi ngi jëm nak jiwalu nak ndeysane gatché ngala ma rts waaw docteur général babacar diagne lim bëgg moy asken wi di dund lamb ci bir adina bi waaw yekki neegi ni 18 combat sans défaite waaw su bakku daganal war nga bakku jotna ki mo dajje ak nga xamni ki moy kaddu gi mo dajje ak pap cissé mo dajje ak ki nga xamni ki moy mohammed ali ki mo dajje ak morfa ki mo dajje ak balle bey de ñett yoon ki mo dajje ak tayson ñaari yoon ki mo dajje ak bombardier ñaari yoon ki nak moy chapa ciuri nga xamni mo dajje ak mustapha gey takusan ak stade demba job waaw ndeysane fi nak la yekini nak xex xol len ko ndeysane motax ma wax ne len lawtal la fek mi ngi lay dessu ko appal waaw ndeysane yaakar na ni tay yekini bu fekke amna lu upp le roi de sarene war nañ ko def le lu upp le roi waaw mi ngi tiaccu ndeysane jotna and nak ak ndeysane mamadou niang kok nga xamni mo jëk indi sponsor ci lamb waaw ndeysane yekini nak genn mbour legi nak mi ngi rom nak fi nga xamni moy war ak nak ndeysane gis ngeen nak jiwalo ngi ni ndeysane waaw ndeysane gis ngeen jiwalo ngok ndeysane waaw fi la juddo fi la fekk bax fi la ko bax fekk waaw ndeysane mohammed ndjay robert diouf deg na tay xana pol ndong deg na ak chef ndong ndeysane waaw ndeysane gis ngeen ko da fay jambar ndax waxna len ni mom moy mbeur mi am fukki combat juroom net musta deg mu ñol di croiser rek la musta deg ak félicitations lool nak yar ak komay ak jambar waxna len moy mbeur mi nga xamni musta beure deuxième combat waaw ndeysane def legi ci mbeur neexuma nak day defé ni kumu gis mo la man jotna bakul ndeysane katché ngala ma ci xabal waaw jotna yaakar na ni li jigen jure mom nga bëgg dekk bi nga xamni fi la ndem ak bayam dekk bayam jangi fi alquran mu ci do fi lem tokke ñu tekk ci ñun ji nit ñi taxaw di joy gatanu domam yaakar na ni yikini mi ma la ndem xol ni yikini fi mu doon xele ndeysane waaw fi nak ndeysane gis ngeen yikini mu doon xele fi nak bo mi ngi ci tournoi ci nagi ak paquet ci sengi waaw tal nañ flambo yi waaw petar yango ndeysane fi la perte na dekk fi la robert diouf gembon dajek mbay geene tiger de face fi la robert gembon dajek papa kancharo fi la robert gembon dajek mbay je job waye nak robert amut li nak jikin la ko yalla jox ndax jamono dox waye xam nga ne rts1 nit ñangi yek nak ci garab yi waaw jiwalo gi ni jiwalo genn soal fat janwar basul ganga xamni fa la ndem joge won ak fi nga xamni fi moy fadia ak patar nga xamni ki jëm ci fi nga xamni fi moy tukar ga man sor kama dekk nañ sétan nak way ak ambiance deglu yekini kaddu nga xamni mom la wax Oh,
contane lu raw na ma da contane ci buma dané ba paré bay del ci zoal ndax tam bo xolé entrain gazobil ba ci pont fadiout bi 6 km la ñukoy dox xéena sax ñu ñoo néwon ci kaw tay waye ñu def ko presque 3h30 man mënuma am lu dul mbékté lu raw ni mako da amé mo bëggé wax dal moy contane na trop contane bétu bay tam ndax tam joal fadiout kër gi ñu né fi la juddo fi ni yaro fi baggé fi bu mo ñëwé suma bës melni mérité nako tam non la dundé ak ñom té fofu la tollu ci lamb lu mat fukki atak ñett wala lu ko upp yahya nek ci jall bi tubarkallah musul degg muñal mais sa yu ñëwé joal mu melni lu bess ci mom mu melni lu bess ci population joal li tamit lan mo waral lool wa moy wona sen tiofel rek ndax man awma lu dul ñom té duma def luma yégowul ak ñom tay xeyna dafa xatone mais dañu waron traverser pont bi parce que il ba fadiout ñi ñu doon xaar mais ni mu démé la té comme duma fi tok lu bari wax deug ak comme limalay wax rek di yégok ñom ci lepp motax heure buma ñëwé mu melni lu bess wa est-ce que lu li du lu yok tay pass passu yahya diop yekini ak motivation ak gor gor lom ci walu lamb ba tay wa mais buma la né lamb bokul comme yenen sport yi fi lay waxé ndax tam li amul fen li motax may resam bop ciandu mosna la wax ni nimay liggéey buma démé ba nangotuma ko rek je préfère arrêter ndax ta buguma lenen am li motax tay yahya ci walu afrique djel nga fa raaya bu nek je Johannesburg djel nga fa lu nek nek nga meilleur lutteur d'afrique beure lutte traditionnelle djel nga ci lu nek ci walu beure dori tamit tubarkallah djel nga ci lu nek lan moy dawlo yekini qu'est-ce qui fait courir yekini ba legui lolou lañu bëgg xam limay dawlo moy buga bok ci ñu gëna ragné ko ci suma génération lolou amna ba paré lan ngay wutati limay wut lima bëgg man ñu ne kat mbeur mu mel ni ma su fay am lolou la bëgg lolou momay dawlo ba legui ba tay buñu delu suwaté ci carrière Yahya Diop yekini gis nañu ni Mustapha Gueye ben moment né nga doto bëré ak mom nga daan Baboy ñett yoon ni doto bëré ak mom Barki Dembo Ndiaye nga daan Tyson nga ni doto bëré ak mom dafa melni buñ doon set ci mathématiques méthode par élimination mom ngay def fimu nek ni lu waral lool fimu né mom ku ñew doto jallat ku ñew doto fi jaarat ndax tam ñaanuma yalla mukk suma lamb yeggat fumay dajje ak ñom ñaanuma ko yalla la wax de parce que ba jam day sabab du rek neuma li moy am way ñaanuma yalla mukk dajje wat ak ñoon ben revanche la xalaat ni mu ndam wax ngeen ko waxaat ko xeyna muy bombardier way budul koku kuma se dajje duma dajje wat ak yow waaw bombardier dafa melni bo len dajje waté mu nek ñett yoon est ce que bobu yi tamit du sanni tatchu bi pour mom moy sanni tatchu lolu kay jarul wax bo amé match nul sax lolu la am